asalaamaaleykum te leen ak jàmm li yéene kaay xëye mu ñëw daldi leen koy fàcceel uppil mu rapir libération la ñu koy xëyee mi xëyee ay nataalu ay nit ñu faatu fële ca Mbuur inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbir yaa ngay takarnaase bilan bay gënti ko chaque jour géej gi di gënti guqi nit ñi ñu nekk ay néew laa xëy na duut sa baram nga abonné nga continuer wey ñu xool continuer yi faram fàcce ci libération miñ ko xëyee lañ koy tàmbale moom ma ngay junj ba noppi wax ñu kan moo yoroon pirogue bu jóge woon Buur fas yéene ak ji foofu ca Espagne moo dal di suux gaal gi ci biir ndox mi ñu ca bari ñoo ci dal di ñàkk seen bakkan téeméer ak yu teg fantasiru la gën a yéeme ca mbir ma ba yéeme nekk tes mooy ki doon dawal maanaam pilote bi ñu gën kaa xam ci capitaine maanaam capitaine loo co gi frère ram laa lay tegal nii moo nekk maire bu Mbuur astagfirullah Pape Sall lay wuyoo ñu gën kaa xam ci sa ginnaaw biñ ko jàppee ba dal di koy enquête la mu leen daal di xamal mooy lu toll ci 10 millions ak lu teg lañ ko fay waay ndaw samba lii jar na tay la bakkan ci biir gaal gi en tout cas daal nga yëg nga ñàkk a yëg mbir yaa ngay takar naa seeto new yaa ngay gën di bëri ñu ngay gën di bëri to ña ca daal di faatu la ci ëpp ay xele lañu ay ndaw laa lay tegal lii waay dëmb wane la kon waroon nañoo wax dem mu ne kon talaatay Mbuur Sénégal képp ñoo ko daal di jooy ñaaw lu ko bu nopp naqar li ko fu naqarul daal di yem mën la tegul loolu de libération xeexaat ginnaaw loolu nga xam ne moo xew foofee ca Mbuur ca Mboro am nañu yokkos woon bëgg a daal di jëlaat gaal gi utali Espagne way ndaw samba ñi ñoo dal xel Le Quotidien gis nga li nga xamante ne ñoom ñëpp la ñu daal di trouvé ñu nekk ay néew ñun ñu daal di leen sauvé am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi leen di wér xamuñu ana fan la ñuy daal di mujjee dee nañoo deewuñu kenn xamul en tout cas daal la ñuy ñaan moo ñu ñàkk a faatu ci biir ndox mi ki xam boy wax kay mooy président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ubbil ma Le Soleil etu yéene kay xëy na taalug njiitul réew mi Diomaye Faye Diakhar waaw moo daal di wax de wax na ci accident bi amoon diggante Ndangalma ak Xombol ba lu toll ci fukk ak juróom benn daal di ñàkk seen bakkan faatin gu ñaaw a ñaaw la ko waraloon nag bokk na ca muy vitesse oto ya daan daw rawatina bis bi ci boppam ñu daal di leen fàttali bis ba daal di lekk ñu bëri daal di cay ñàkk seeni bakkan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un en tout cas daal moom président nee na déegi bari na te man ñii loolu laa wax 16 personnes ñoo ca rekk seen bakkan ak li nga xamante ni nii moom la pirogue gi daal di xëyti ci ay nit yu fattu ci géej xayma ba lim gaa ngay gën di takarnaase lu toll ci 35 nit ñoo ca daal di ñàkk seen bakkan ëpp na loolu man daal loolu laa gis te moom laa amoon ti wax moo tax président de la République son excellence mu ngay mosawu ña ca ñàkk seen njaboot moo xam doom la wala papa caay ba ci nijaay mu ngi leen di mosaw ba noppi di leen jaale jawrin gi ñu denk wàllum dem géeg di ki moom El Malick Ndiaye yéy na yàb bu wax ci wàllum bis ka la kon diggante Xombol ak Ndangalma moom daal nee na am na yéen yoo xamante ni su amee ak def lañ koy jàppee même bu dee nit du rëy nit ci def wante am na loo xamante ni su xewee war nañ jëlaat ay motuwaay samp ko ku ko daal di rëq ñu rëq saw ndig ki ñu rëq ndigam ba noppi galgal ko moom la yéene kaay bés bi Le Jour ak Le Soleil daal di xeex ubbil ma yéene kaay Ali Mbaye demal toog Ali Mbaye ñu gën kaa xam ci Mamadou Ali Mbaye nekkoon ab recteur fale ca université Anta Diop bu Ndakaaru moom lañ folli teg fa jigéen la géographie ñu gën kaa xam ci Aminata Ña waay ndaw samba étudiant yaa ko yaga xaar ba noppi kat di wax ne bañ buy métti moom ak njiit loo xamante ni nii deful dara moom la ñu war ci boole sampi rek wala sipi sap jëlee ko fi la lay tegal nii maanaam buddi ko comme bañ buy métti ne kay lii waay doy na waar ni ci seen fantasiru la ca bees to nekkul lu yees kay mooy ki nga xamante ni moom lañ tàbbati vice président la woon wala vice recteur moo nekkoon adjoint pilier kay ñu delluwaat ci li nga xamante ni mooy xew ci dëkk bi diggante diiru ko 24 heures lu toll ci 105 nit ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan direct news moom la xëy pono fi taf nataal ba diggante bis bi ak li nga xamante ni nii mooy géej gi ca pirogue ba moo tax moom jiital Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son excellence ak ki nga xamante ni mooy premier ministre di Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñoo ca xëy daal di cay yàbbi ba noppi mosawu njaboot gi teg ci ay daan yoo xamante ne nii dinañ jël ay mutuwaay gën a dëgëral taxawaay gi Vox Populi daal di xëy nataal lu ki nga xamante ni mooy chef de l'opposition Bougane Gueye Dany papam kii waa maana Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp dem daal moom daal dañ cay xëy yàbbi ñamu duut baaraamu tuuma ñooy nguur gi ba noppi nag moom Bougane Gueye Dany di déclaré li nga xamante ni mooy duel national lay déclaré fii ci
Sénégal mu nekk bés boo xamante ne ñëpp ñoo koy daal day naqarlu duel national boobu la Dakar Time daal di xëyee ak lu monti xew ña ca faatu yal na leen yàlla buur bi yërëm suuf oyof seen kaw ña ca daal di réer yàlla daal di leen nit ba dalu ci seen njaboot ñàkka dee jaa ngeen jëf abonné leen ngeen partager vidéo bi commentaire ñaanal ñi nga xamante ñoo ca daal di faatu yàlla daal di leen yërëm jaa ngeen jëf FaccéTv